amat mbégte beneen yoon di ànd ak yéen ci seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp di Aynou Mady TV lépp rek ci wàccaayu gàmmu gi boobaak léegi yéen ak ñuy topp buntu bu nekk ñu ñëw indil leen ci la ci nekk ci ay ngëneel ak xool naka lañ koy contextualiser mën a contextualiser ak jamono ba kenn ku ci nekk man cee nampe leer bu lay mën a jëriñ ci sa giiru dund. ñu toll nag ci juróom-ñetteelu buntu bi nga xamante ni rek Bichri mi ngi ko jagleel lépp lu jëm ci xare boo xamante ni nii ci ndigalu yàlla borom bi subhaanahu wa taala yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na ko mu war a doon ndamu diine Pa Abdou. waaw imam Mouhamed comme ni ñu ko waxee woon rek ñun ndokkeelaat jullit yëpp rawatina yéen ñu tudd Seydina Mouhamed nga xam ne seen sens la. wala yuxaasabu jalilu samadu man ismuhu Mouhammadun aw Ahmadu. sens bi mooy ku ñu tuddee yeneen ci yàlla Mouhamed ëllëg yowmal xiyaam yàlla du la toppee dara. fa tabaarakallahu kon nag yàlla nañu yàlla tax seen barke ngeen yóbbaale ñu. sa turandoo kenn du moom waaye yàlla nañu yàlla fayal imam Mouhamadul Bichri. waaye yàlla nañu yàlla fayal Cheikh Seydil Hadji Malick aussi tamit damay wax ni yàlla na askan wi population musulmane xam li leen mag ñi indil. yenent bi moom dafa nekkoon président de la république nekk ministre de l'intérieur nekk ministre des forces armées nekk ministre de la justice. moom jëmmam da doon incarné loolu yëpp. da doon incarné lépp. moo taxoon moo nekkoon chef de guerre yi. guerre yi nag yenent bi sallallahu alayhi wasallam tëbul tëb rek xeex léeg-léeg sax ñu tooñ ko bu nu xatal ko waaye yàlla def naan ko neel tekk rek te déglu ma ba keroog yàlla di ko jox ndigal ngir mu jëflante ak yéefar yi ndax diine dafa am ay stratégie am na koo xam ne yenent bi day ñëw wax ak yow ci njëkk ak teraanga ak ci comportement nga ànd ak moom ci li mu la woo mais am na koo xam ne yenent bi day génne jaasi def face à toi nga mën a xam li mu la wax nga mën a ànd ak moom Seydina Muhammad. kon nekkul ni ku daan jëfandikoo lu ko neex la ci ay nam-namam. mais lépp rek ci stratégie la waaye tam ci ndigalu suñu borom la daan jógee. moo tax da ngay dégg Bichri def ni raaxat xuluubal ida abnaau bixsatihi ka nab atin aj falat xuflan min al ganami. Seydi Hadji Malick li ma la wax rek radiyallahu taala anhu faylu na imam Bichri wali nabi azinal baari bi nasbin raha kon Maodo lu Bichri wax rek indi na lu spécial ni moom mais indi ko benn façon xam nga ma zaala yalqaahumu min kulli muxtarakin xatta xakkaw bil gana laxman ala wadami Maodo it way na loolu ma zaala yaxzuhumu xatta humu daqalu fi diini fawjan fa fawjan muddatal umami mooy mosul dañ di leen attaqué xatta humu ba ñoom yéefar yi ñu mujj daxalu fi diini dugg ci l'islam mais par stratégie xool da ngay wax xool Xaybar ni mu ko ubbee te Xaybar bi mu koy ubbi boobu bi muy dem première fois pour dem Makka def fatxu Makka dafa ñëw ba buntu Makka sunu borom delloo si ko xawoon indi jax-jaxal ci biir saxaaba yi. mooy bi mu leen watuloo. parce que dafa gént wër kaaba gi ànd ak saxaaba yi loj ay gileemam ñu ubbil ko kaaba gi mu dugg ci biir loolu ci gént la. mais géntu yenent ak gént nit kese du doon benn yenent lu mu gént loolee day am. tegtal la. xam nga ki gént lekk ba suur ci biir gént yi naan ba màndi xam nga gént rek Mouhamed Ndiaye lekk ginaar ci biir gént yi nga naan ba suur boo yeewoo xiif nga yeewaale mais yenent bi su mësan gént di lekk su yeewoo du soxla lekk ci journée bi sunu borom subhanahu wa taala moo koy lele
wala saxaaba yi yonent bi daan na woor ba dog jot mu enchaîné kooram duñ ko gis mu lekk tàndarma duñ ko gis mu naan ndox duñ ko gis mu naan café pendant des jours am saxaaba yi ñu ko bëgg a toppandoo waaye am na ñaari fan lañ ko def sant Njaay wala ñetti fan dañoo daanu xëm kenn du moom mu leen am na loo xamante ni bu leen ma ci roy c'est spécial noonu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toppee woon yéefar yi di leen attaqué ba ci Xaybar fatul Xaybar nga xam ne bi mu demee Makka gars yi délogé ko mu wàññeeku duggul Makka waa Makka day ñëw signé ak moom ay accord mu d'accord ak ñoom pour ni la des fois chef de guerre dafay bëgg jàmm da ngay ànd ak stratégie parce que bi ñu ñëwee dañ ne ko dañuy signé ak yow convention pendant 10 ans duñu xeex mun leen d'accord na ñu ne ko prisonniers yi nga jàpp suñu da nga ñu koy delloo ñu nit ñu jàpp prisonniers yi ñuy jàpp sew ñu delloo la ko mun leen d'accord na boobu ñu ngi jàpp presque ci moom ay 80 prisonniers parce que Seydina Ousmane lañ yebal ba mu demee gars yi jàpp ko en otage ak ñu mu àndaloon yéen tamit d'accord na ñu échanger ay prisonniers ñu ne ko nag at bi tamit da ngay dellu Medinatul Munawwara ba benn at mais boobu li ci yéefar Xuraysh si jublu woon mooy xam nañ Yonent bi jekku na leen parce que bi mu ñëw ànd ak 1400 personnes jekku na leen te su duggee Makka képp ku doon dignitaire u Makka di nga am gàcce ñu ne ko loolu c'est une humiliation pour nous il faut nga dellu parce que ñu sàmm suñu honneur Yonent bi bëgg jàmm keroog bi ñuy signé Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënul jël big bind parce que nabil ummi la mënul lire waaw parce que su ko defoon wala mu jàng am ku ko jàngal dañ naan kii li muy wax diw moo ko jàngal diw moo ko jàngal te moom ma nga branché wu ca te sunu borom subhanahu allahu wa taala akbar mu wàññeeku moom Yonent bi ànd ak accord yooyu keroog Seydina Ali karamallahu wajhahu moo signé te biñ koy signé bi ñuy bind dañuy bindal bismillahi rahmaani rahim boobu ñoom bismika allahuma la ñuy bind ñu ne ko bindal bi barakati sayiduna muhammadu rasulullah parce que moo nekkoon tampon mu ne moom dina bind Muhammad mais rasul bi duñ ko kii mais yéefari ne duñ ko bind ni ko maam Cheikh firee na ko wax ni ko nañ ko nangul ndax stratégie la stratégie buñ ko effacé si itam bind nañ ko ca kaw ca kaw looloo gën a am solo kon ça veut dire que yenn saay boo nekkee kilifa war nga am stratégie ci wàllu diplomatie ba yenn saay mën ngaa bañ loo xamante ni sax du say conviction mais yenn saay mën ngaa nangu sax loo xamante ni gëmoo ko mais lépp da nga ko tekki stratégie parce que ëllëg ngay sóoraale gis nga at boobu bu Yonent bi demee dafa dem ci at boobu dem ubbi Xaybar gis nga bi ñu defee fatxu Xaybar ne yàlla waxoon na ko inna fatahna laka fathan mubinan moo tax soo demee ci alxuraan ñuy def tafsir dañoo wax ne fathan mubinan boobu fatxu Xaybar la iza jaa nasrullahi wal fatxu mooy fatxu Makka gis nga fii Seex Xaaj Maalik ma zaala yaxzuhumu mosul dañ di xeex ak ñoom hatta humu daxalu ba ñoom ñu dugg fi diinillahi ci diine yàlla fawjan ay afwaajan fasad ni ko yàlla waxee ci saar ba kon loolu la Busiri di nettali ni xataa xakaw bilaana laxman ala wadam maanaam xam nga jaasi boo ko jëlee dóor ko ci yaramu nit fu muy jëm day transmettre ci biir yaram bi noonu la Yonent bi daan xeex ak ñoom ak physique ak jàmbaar Seydi Hadji Malick nag ñëw indi moom ci spécial bi ñaata xeex la Yonent bi xeex ak ci biir xeex yooyu ñaata xeex la ci Yonent bi participer en tant que chef de guerre ak yi mu yebale wa fii saraya sama Maodo nee na am na xeex yoo xamante ni mooy wax c'est-à-dire ay xeexu quartier la xeexu quartier maanaam jékki-jékki quartier bi ak jóg di dañuy attaqué moom mu Yonent mu participer de loolu sa xaaj maa ngi ne nag 47 la Abdou Zammi mais yi nga xam ne da ci participer génne jaas yi moom Yonent bi di xeex yooyu 9 fois la te loolu bunt bi
maanaam Bouchayri da ko résumé rek mais indi wuti détails yooyu. détails yi. mais nombre de Cheikh guerre yi Hadji mu Malick dem yi waaw mu participé yi mu yeblee. waaw léegi ñaata xeex la ñaata guerre la. Cheikh Hadji Malick ni wika mahazihi yahdi mubridan kabidan tey Maodo. ala xilaafin nag ataana min zawil xadami xam nga. wika waaw ñaata la 6. kaaf 20. alif gi xëcc kaaf bi di 1. 20 plus 6 égale 26. 6 1 27. mu ne am na ñoo wax ne 27 xare la yent bi xare. mubridan mim ñaata la mubridan kabidan bii di 29 fois bii di 26 fois. ci gàttal. muy nag waaye nag ala xilaafin am na wuute goo xam ne ataana dikke na. la njëkk loo xamante ne man Cheikh Hadji Malick ma jël sama xalima di bind fekk naa fi wuute. tax mu ne wuute boobu nag jiitu na ñun suñu bind. mais dina la wax ni la moom Maodo da lay wax ni la xare yi nii la demee wika maazihi yahdi maazihi mubridan maazihi. xam nga yahdi yaa 10 la. xaaku biir 5 la muy ñaata 15. 15 oui. 15 del gi 4 15 plus 4. 19 yaa bële 10 19 plus 10. 29 fois. yàlla ñu yàlla fayal seen xaj. Cheikh Seydi Hadji Malick yàlla taala. mubridan bii kabidan kaaf 20 la. kaaf 20. ba 2 20 plus 2 égale. 22. del 4 la. 27. non 26. 26. 26 xare. kon 27 xare 26 xare 29 xare ñoo am ci ixtilaafu ulama yi ci borom xam-xam yi loo xam ne Seydi Hadji Malick indi na léegi nag xare yi Bouchayri tamit dafa lim moom noom maanaam turu xare yi mu wax naa la ci xare yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 9 xare bu fekkee da nga d'accord ne 26 xare la 9 xare la ci génne jaasi su fekkee da nga d'accord ne 27 xare la 9 xare la ci génne jaasi bu fekkee da nga d'accord ne 29 xare la 9 xare la ci génne jaasi muy nag Seydi Hadji Malick ni Mouhamadou Bouchayri boobu nag saxaaba yi ñoom yàlla subhaana daleen joxoon kattan ñu àndoon ak stratégique boo xamante ni c'est extraordinaire ndax mazara a minhum min kulli mustadami doo ci gis ku yokkat doo ci gis ku daw ginnaaw doo ci gis ku tappet déedéet. et pourtant yenn saa yi daaw ñu bëri ci ay lim. mais seen pas-pas ak seen engagement daan na soulever ay montagnes. gis nga xaswatul badri téere yi li ëpp lu ñu wax li ñu siw 313 personnes. mooy tey suñ di nga gis sax léeg-léeg mag ñi di joxe ay limu ci ay ñaan. di joxe 313 loolu lañ ci jóg. am na sax ñu wax ne 314 la 14e personne bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mais boobu yéefar yi parce que ay junni lañ jullit yi nekk 313 personnes. mais ci ngëm-ngëm ak détermination. ci leen yàlla subhaanahu wa taala wallul. xeex boobu dañu wax ne mooy xeex bi nga xam ne malaaka yi ñoom participé nañ ci xeex. kon Bouchayri ni wasal Unaynan Unaynan xeex fa amul wasal Badran laajal yéefari ca la xewoon ca Badar waaye wasal Uhudan fusulu xatfin lahum aada min al waxam gis nga Unaynan Yonent bi moo leen dàq Badar Yonent bi moo leen dàq mais Uhud nag Yonent bi dafa joxe stratégie ba pare jullit ñi jekku yéefar yi xam nga boobu liñ daan indi ci ay biens tarikaat yooyu ñoom moom la ñuy jël après ñu séddoo ko mais bi ñu notee yéefar yi nag ba yéefar yi ñu ci bëri dee am ñu daw ñoom dañu teggi seen tànk fa leen Yonent bi tegoon dem di toppatoo biens yi nga xamante ni moom la yéefar yi bàyyi ndeke am na ñu leen gis defaat stratégie dem yéeg ñoom ci stratégie bi leen Yonent bi tegoon ñoom jullit ñoom yéefar ñu yéeg foofu jekku leen keroog ci la ñu
sànni fitt ba damm ba ñu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xëm. am ñuy wax ni am ñu ne Iblis moo doon wax ci moo mbubboo comme soldat Quraysh di wax ne yenent bi dee na. am ci jullit ñu mel ni ñu dañuy daw dañuy fuité te boobu yenent bi dafa xëm sallallahu alayhi wa sallam. est-ce que boobu tam nekkul woon moment bu yàlla borom bi subhanahu wa taala doon ko tànnal ñan la ay vrai combattant très bien ndax yenn saa yi kilifa di nga dem ba toll foo xamante ni nii ñëpp dañ lay wuyu si ba doo xam kenn ku ci nekk sa degré bu pas-pas fu mu am. très bien bañ ci jógee am na benn xaswa bu am muy xasatu àndaq boobu stratégie bi Salmaanu Farisi un africain moo joxe woon stratégie boobu parce que boobu jullit yéeféer yi am nañu doole am nañu ay fas am nañu ay giléem mais dañu ñëw ba frontière u Medinatul Munawwara ñu préparé xeex bi Salman moo yent dañu gas pax moo xam ni élan wu giléem wala fas du ko mën a jéggi comprendre nga loolu la ñuy tuddee azwatul andaq kon yent bi chef de guerre la woon mais ku amoon stratégie la ak ñambaar nag yi nga xamante ni moom yent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ko maanaam daawul wax gars yi dem leen ci front bi rek des ginnaaw déedéet moo tax Bushayru loolu gis nga mu ni tuhdi ilayka riyaahu nasri nasruhum fa taxsibu zahra fi akmaami kulla kammi Bushayru nee na daan na joxe ay orientation moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam orientation xamante ni bu ko jullit yi toppee mësuñ ci jëlee lu dul ndam daan toroxal nag yéefar yi ci bépp toroxal boo xamante ni rek toroxte àgg na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi àgg na fa loolu daal mooy bunt bi nga xamante ni imam Bushayri indi na ko ci 8e bunt bi di jàngale njàmbaar di jàngale fit bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon nga xam ne bu daan jóge ci jihaat yooyu ak lu mu métti métti daf naan leen xarajtu min jihaatil asqari ila jihaati akbari jóge nañ ci jihaat bu ndaw bi ñu ngi dem ci jihaat bu mag bi xool jihaat boobu dañ léeg-léeg ñu dagg loxo nit léeg-léeg ñu rey ci nit léeg-léeg ñu gaañ nit mu ne loolu mooy jihaat bu ndaw bi ñu ne ko lan mooy jihaat bu mag bi mu ne jihaat bu mag bi mooy aj jihaatu nafsi mooy nga protéger sa bakken ba lépp lu la yàlla tere nga bañ ca àgg sallallahu alayhi wa sallam. yàlla ñu ko yàlla fayal Seydina Mouhamed alayhi salaatu wa salaam ñu nekkoon ci juróom-ñetteelu bunt bi nga xamante ne ñu ngi ko jagleeloon lépp lu jëm ci xare boo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam defoon na ko ci ndigalu suñu borom jaajëfal leen ci seetaan beeg déglu bi di leen ñaan ngeen wéy di ñu topp waaye itam di abonné seen i commentaire tam dañ koy soxla incha allah fii ak suba ñu ñëwaat ci juróom-ñeenteel bi nga xamante ne rek moom mooy juróom-ñeenteelu bunt bi salaamaaleykum wa salli wa salim daayiman abadan yal nañu yàlla fayal Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom mi amul lu dul benn kàddu fas yéene koo wax ci genn guddi muy guddi juddi yonent bi alayhi salaatu wa salaam seen chaîne Aynou Mady TV fas yéene na amal ay série d'émission jagleel ko wàcc ay guddi gi àndaale ak bés bi ñuy door burdu bi buntu bu nekk ñu def ci émission bu spécial firi ko ci nam gën a yaatoo ba kenn ku ci nekk xam buntu bu ci nekk lan lañ ciy wax noonu la ñu fas yéene àndee ak yéen ba fukki buntu yépp mat ñu def plateau spécial ci bésu noppalu bi waxtaanaale ci thème bi xalif général Serigne Babacar Sy Mansour indi ci gàmmu 2025 bi di ci ànd ak El Hadji Pa Abdou Fati Niang Mouhamed Ndiaye ak oustaz Saliou Diouf waajtaayu gàmmu 2025 ci Aynou Mady TV fukki buntu burdu yépp ñu def ci ay waxtaan yu gën a yaatu nampatal bépp jullit ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kuy annonceur wala nga bëgg a fësal say produit mën ngaa sponsoriser émission yi ci kaw boo wootee ci 77 248 28 67 77 248 28 67